Sénégal képp ku fi yor ndëndal diiné ta for ko tegg ko yégal ni galagn bi ko tegg bant bi ñu yetté ndëndali galagn yi Cheikh Oumar radiyallahu ta'ala anhu mo for ndëndali mo set galagn yi mo la jox ni la teggal ñepp nak kenn gennu ci Cheikh Al-Hajj Malik radiyallahu ta'ala anhu mam Cheikh Oumar radiyallahu ta'ala anhu mo may yaayam baayam ndax mo wax ci xore fondé mam alpha ne ko beus dina ñew am goor gu juggé sowu neeg ni lay mel bu dikké dana ñaan soxna may leen ko dana ci am dom diw lay tuddu bu démé ba am nangami at joxol mako li bolé ko ak autour yalla niko bu amé ba dem nangami at bu lako laajé nang ko ko jox bolé walé ko tax Cheikh Oumar de mam alpha yi ma yoro wala limu yor Cheikh Oumar ko jox ndax dafa dem ci jihad je Cheikh Oumar xol ko fekk mu gañu ci gañu gu metti bimu démé ba tané Cheikh Oumar radhiyallahu ta'ala anhu ci lako wax nak niko delul sa dekk ndax yow jantou diiné nga da nga wara fenk ko de nga té il faut nga fenk mam alpha yi ma yoro wala kon xam nga koku lèr na ni motax mom Sidiane Malick fonkelam ci Cheikh Oumar amul fu mu yam amul fu mu yam ndaysan e da lan wax muni lima yem ci Cheikh Oumar du dara ludul yitem neena Cheikh Oumar jamono bi mi war ci kaw fas wi jasi ji di dal kurus ga ngay ci keur salatul fatih ma nga yeur tere bi en même temps mi ngi jakarlo genent bi en même temps mi ngi jakarlo Cheikh Tidiane en même temps mi ngi jakarlo lahul mahfud dara du ko rëcc ban nit Cheikh Oumar tok na ci jihad gi ñetti wër ak fukki fan ak ñett yu mu lekul yu mu nanul tubab yi ñoo bind ni Cheikh Oumar dawul ñak muk mustam ñoko bind les français Cheikh Oumar dawul ñak tok na ci jihad gi fukki deegal ñetti wër ak fukki fan ak ñett yu mu lekul nanul té bu doon dayam ci mom dañ nan kon mom limu mën ci mom la ko yemalé mais ñamu andalon ci jihad joju ken lekku ci ken nanu ci té ken déwu ci té ken xifu ci ken doolé wilayam lañ doon dundé dal nako nit ñi xam dé non la tëddé Cheikh Oumar du sëriñ ci bokul ak ñom nuro wuñ dara Cheikh Oumar wéru koor la juddu guddik alarba tombé ak fan bi mujju ci baraxlu bamu xeye dafa wor lire bu toy xep lekul nanul ba dog jot wa rosu buñ bëgge xam ndax dog dañuy dik ndax lire bi tambali na namb Cheikh Oumar du nit moko wax ta bam koy wax fukki at ak ñaar tegu wat na ci muy sogo dugg ci bir xeer wi ñu bari dañ nan dañ ko xex motax amul bammel c'est pas vrai so demé ci safinatu saada terem bobu mu bindri moko waxal bopam mo ne man li tax munuma am bammel parce que dama fi sax di ligéyal yonnte yalla muhammad lu tax munuma samp dekk dama fi sax di dundal sunna yonnte bi alayhi salatu wassalam yalla fayema ñaar dundu gu andul ak de jëm judul dugg ci bir bammel moko bind 12 ans muy sogo dugg ci xeer wi ci Banjagara te ba tay ji may wax ak yow xamna ay nit yu Cheikh Oumar di recevoir ci Banjagara barke Cheikh Tidiane kon xam nga lolou nekul ay ni te yi may wax ñi koy wax duñu xamni ay deur yu ñuul lañ yor te duñu ñuy parparlo ñoñu gëmuñu kenn dañuy gis lutax ñu wax ko ay naar yu wex tal lañu na ci ko xamni ag na ci wax ni Cheikh Oumar xamna ni juroom mi ngi ci mom te daf ko way bi ci ñëk moy dajé yonnati bi alayhi salatu wassalam moy bëttam bi du téggé ko ci yonnati bi alayhi salatu wassalam Cheikh Oumar amna li benen bi ci dess lismu lahi al-azamul kabirul akbar sun borom xamal nako ko ñaar ñettel bi amna ndigalal yar mana amna lolu ñuy wax al-izn fi tarbiya ñentel bi moy amna al-izn fil jihad Cheikh Oumar radhiyallahu ta'ala anhu yalla mok te lolu mi ngi ko amé fi ci gunjur ci xalwam bu mu fa tejju won Cheikh Tidiane niko taxawalal jihad ji mu melni ku ko deneerlu yonnati bi alayhi salatu wassalam niko tax dik niko taxawalal jihad ji mu melni ku ko delelu sunu borom tabaaraku ta'ala mo addu Cheikh Oumar doga taxawal jihad ji gis nga ko mo tax na même jihad joju ay qasaid la ci def Cheikh Oumar lim bin ci téré ken xamul lim ton waxuma ay qasida ay téré
xeytu deg arabam amul ci edina xam nga ku mel nonu nak wax deug yalla yaakarna de ah waris na meuna wax ci mom touti yaakarna ko nak ce que li don wax ni le monde est soutenu par quatre colonnes ben bu ci ne dang koy gis ci cheikh omar waaw ñi wax ni au fronton des universités de l'espagne musulmane était inscrit ces mots le monde est soutenu par quatre colonnes le savoir des sages la justice des grands la prière des justes et la valeur des braves ñent yeb gis nga ko ci cheikh omar ben par ben amul ben bu ko genn kon ko kay moté adina ci jamonom ila ibn aza ndax ñim fi baye ñofi nek batay jann la ilaha illa allah ay cheikh omar lu futi ko ko señ wi yim don def amna ben jaamu bayam buñ don wax maxa cierno cheikh omar kérok bi mu démé ci dëkk bobu ñuy wax ndor mos don fa jangi xam xam ci sëriñam bobu ñuy wax cheikh bis moore la wëru nga xam ni do takkon na maji cheikh omar fatimatu bint sa'id ñoo bokk nday ak bay wajoju cheikh omar kérok bi mu tambalé wote ci jihad ji daf ko fekk feele ci xol ndon de yakarna cheikh omar dal di koy jox ben doñ ju suuf jox ko ben bol jox ko ben yiri diko sa yo xife tijil bol bi lek bu nek ci sa xel dana tew fofu nga lek ba sa su dal di demat tanon mu ko waxe non la demé mu ko foota nawet bu ñewé da fay bari yo waye xeer wi wala bok doñ ju suuf yi fek yang koy tek sa wet yo du la jégué té non la demé ñu ko bëss bo démé bay génn adina dénkanel yéré bi mala jox nañ la ko sangé ñu mur la ko suuf du lek sa yaram borom bi du la hisab adina nga jëm xam nga koku mëna ci nitam dara kon jaxna sama gaay ni de xassé de ci mom señ baaka hé hé señ baaka da fébaron fébar ba teewur sonal ko muni dina am ku melni cheikh omar ba nopi nak nek fi di fébar ci la def qasida bi uani bi ashwaqin lam adal fihi fania xolal wax ji dama ngi jankonté ak ciofel yo xamni musuma dañ di jeex ci bir ciofel yoyu nga xamni ñoñu xamnañ ki ñamal affaire ba mu defé qasida bi ba qasida bi ag mu gis cheikh omar wacc ci ben tatu garab war naru goor jël ben bol bu def ay raisin dal di koy jox seigne babakar sirri radhiyallahu ta'ala anhu wala xamni moy sédel ci ri ci tariqa bi jana شرى نفسه يبغي رضا حق ربنا ويرقى مقاما فات مرماه عاليا تا لول واخو شيخ عمر لا شرى نفسه جي مو واخني شيخ عمر دا جاي بوبام يالا واخنا دغ دي شيخ اكو واخ سي لامينو بوبام نينا مان سوما درجه جي سما دوندو جي سما نوكي جي جاي ناكو يالا جندكو سونو يونتي عليه الصلاه والسلام فاسيينكو ليغي رك مكو بيند دي لول كاي مينجي نوم تريتي مينجي سفينه السعاده اه وي يوتا lola shahirun la das sudani wal bid kullihim cheikh ñu cheikh omar ñu ñul ñek ñu wex ñi dafa siw lol ne yu sawi fi dañu no man kana qasiya ki sore cheikh omar ak ki jégué cheikh omar ño ci bokk yam ñepp ko xam cheikh seigne babakar ci mo wax lol mu ñu nek yuawirul aqtar futan wa bambaran yudawi bi da'i shirki lillahi da'iya neena cheikh omar du tok ben place muk moy yuawiruhu dana ko abalante al aqtar gox yi foutan tay ma nga fouta wa bambaran bu suba ma ci bambare ci mali yu dawi bi da'i shirk te ben metier rek la amone moy foko fek jangoro joju ngi jangoro bokale yalla mom dong la fi nekke won yeur comprimé yi koy fajj nak yu dawi bi da'i shirk lillahi da'iya te wote wul jeme ci bofam de wote jeme li ci yalla don la melone gis nga ko wa seigne babakar si dafa jël cheikh omar def ash-shaykhu al-hajj umar al-futi ibn sa'id ben haraf bu ne mu def ci baye radiyallahu ta'ala anhu qasida bango bu ci xajé rek ñu duggal ko ci ñu bako ba benen yoon ñu def ko ci ah fexé amul légui ala gis nga affaire ok am ko te xamuko
ñak ko ba faw te xam ko moko gën ndax ding ko wutit boko amé ding ko fonk ñun nak lool li ñu dal moy dañ ko am te xamuñu ko cheikh omar cherna turaji tulki talubem loon dañ ko togn tejj ko ci ben cellule kanar biñ ko teje ay nité ko doon jappo biñ ko teje ci kanar bi jowu joxuñ ko lek joxuñ ko nan mun dina fi tok di dundé barké cheikh omar ba yag mu jéki dal di jël khalimam ak bigam dal di tag cheikh omar ya sahib al waqt ya mansour ya wazir ya sheikhana ya wali allah ya umar bayit par bayit jeki jeki kanar bi ni tel tijé ko dali fele mu genn dem yonam lolam na cheikh omar yim don def kenn munu ko nekkal mom dafa am mayu yalla maygu kenn dul lam lamé ndax bo démé ci rima ci buntu ñaar fukel bi ak juroom mu waxi may yi ko yalla defal mom la hawla wala quwwata illa billah reey ki yalla tuku tuti seigne babacar sidi radhiyallahu ta'ala anhu mom la waxon ci digënté lamine gueye ak senghor bañ diké ni ko lamine gueye gagné na muni mënul né ñu pa dal di ni ko xam nga luma lay xamal si gëm na la trop mais bu senghor bi gagné wul dama lay bayyi tay la lay bayyi seigne babacar ni ko bimay wax ci waxu cheikh bimay wax ci waxu lamine gueye ak senghor fi la djiggi mawdo tukulor bi la ci waxal te koko amul tiaxan lumu mo wax dana ko def e seigne babacar seko ñu tok ba yag jek jek ñu programmer resultat yi ja france de no djum lamine gagneul senghor mo gagné jam li rek la pour wax la ñom xamon nañ li xew legi nak li problème bi moy comme nangotuñu delo ci dara deppele ko jamono Cheikh Omar lim am ci dom ëpp na téméré dom waaw xara rek dundum gi yëpp koku da tala sam bu kër wërsegum dafa jaaxalon federbe ta federbe mënul communiquer ak mom ndax déggul arab déggul tukulor mu jëral ko tak ay jarabé tukulor pour mëna wax ak sen ki Cheikh Omar amul ci lolu mu wëlbeetiku mom gi daldi dem jangii arab ba mëna bind qasida def na ben qasida ci mom cheikh omar fa derbe ci bopam lam yam bob nan al hajj qad hajja lakin mala anil huda likay yanal al mala qasida bob la wa mun cheikh omar joge na fi dem aji waye bam deme njub taxuko wona jog fa demone ngir wuti alal indiko pour meuna financer jihad ji ndax alali cheikh omar ji dako yim def ko eulum Cheikh Omar 70 ans la dund ci zahir ni xam nga ko mel non wax deug yalla liggey limu liggey dalay jaxal num ko fi liggey ko xamni bi ngay am ñetti at ba bi ngay am 70 ans bis bu yalla ñetti at la wax limay wax c'est pas hyperbolique ay naari ganara ko wax bi mi am ñetti at ba bi mi am juroom ñaar fukki at du teud guddite deful junni sotu l'ikhlas ñetti at way koku ben tubab neena cheikh omar bu fekkone yonent dana am ganaw yonent bi mani yonent la jowor du titu jaxle du ñak tek ku mel non du ay affaireu jaxan yi nit ñi di wax de xeti ragal yalla nak foko tak passé nak xeti beugam yonent yalla mais cheikh ahmed dou dom je modal hafad la bimi tag cheikh omar lolo ko tagi nim beugé yentibi moko yem cheikh omar lumu febar bo tag yentibi mu wer ci sasi day wer ndax mom cheikh ahmed dou moni jëmmé cheikh omar ji sunu borom bim koy moul dako moulalé ak beug yentibi alayhi salatu wassalam nin ya rabbi muni lolo waral ba lolo amé ci kaw mbolé awliya yi dajé bis bu yalla sak ñuy tertu ganek jamanom ba tax am ben nit yalla bu nekkon ci singit wala yu bu mak da dan jekki ba yag di seen genn leer guy floté ci halwar mu dan jugge fofu ci singit di dem ci halwar di xol li xal lan mo lan leer gi lan la ba guddigi cheikh omar gané jamono mu jugge halwar ñew
djel lir bi foon ko tek ci deñu mo ne gannaaw mu ni den na fi ñew yag na way suma ñew tay bi ak ñewé bokul ñu wax lutax mu ni suma ñew tay bi li la doon xaar te ñew na mën na dug bammel fim ne taf ko bind wax ko kuntu ataraddadu ilaykum li ara hadha al mawlud alladhi sata'a nuruhu qabla wiladati afaq as samawati wal ard dañ ko bind ñom li ñi wax nari ñom c'est à dire bokku ñok ñun te afa dañ koy bind ñom xam nga kon koku nekul ahmed fall regu ciew rek tok di gis nga ko alaaj okay jeexna non la teddi